أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yéen ñi seetaan suñu seen YouTube bi di Albichara TV ñu ñëw ak yéen tey ci gàttal lépp li nga xamante ni nii mooy dekk bi nga xamante ni nii day xew ginnaaw bi nit ñi faatoo ak réglé bi nga xamante ni nii yàlla da koy réglé jëfi jaam ñi ak àjjana ak sawar. yàlla suñ boroom mi nga xamante ni nii moom moo bind jaam yi xamle na ci mboole téere yi nga xamante ni nii moom wàccee na ko moo xam alxuraan la, tawreet, zabur, injil ci mboole téere yi nga xamante ni nii wàccee na ko ci yonente yi xamal nañu ci ni dekki dina am ginnaaw bi nga xamante ni nii nit ñi buñ faatoo la te it dinañ fay képp koo xamante ni nii jëf na benn jëf moo xamante ni lu toll ni bépp suuf la ci lu baax wala ci lu bon. ndax loolu li koy waral mooy nit ñi buñ faatoo dañuy tuxu dem ci kër gi nga xamante ni nii mooy kër goo xamante ni nii dañ fay des te foofu mooy kër gi nga xamante ni nii fa la ñuy fayee ginnaaw bi nga xamante ni nii nit ñi faatu nañ ba pare. kon nag li nga xam ni mooy app bi nga xamante ni nii moom la yàlla appal doomu aadama bi ni moom la war a dund su matee yàlla day yónni benn malaakul mawti mu daal di ñëw rocci ruu gi nga xamante ni nii moo nekk ci yaramam. ginnaaw boobu nag nit ki ci lay faatoo ginnaaw bi nga xamante ni nii ruu gi daal dinay génn ci yaramam. ruu boobu nag suñ ko roccee ba pare yàlla dina jël ruu ki nga xamante ni nii daf daalan jëf ju baax dal di koy yóbbu ci fi nga xamante ni nii mooy kërug noppalu ga mooy àjjana. keneen ki nga xam ni nag daan def safaan gi maanaam nanguwul woon a topp yàlla toppul woon yonente bi yàlla dina ko yóbbu fa nga xamante ni nii mooy fa la ñuy mbugalee mooy sawara. ci foofu la ñuy nekk nag ba nga xamante ni nii mooy bisub yowmal xiyaam jot na ñu daal di leen di dekkal ñoom ñëpp te avant loolu nag ñëpp dinañ faatu ci kaw suuf ba mu des yàlla képp moom mi nga xamante ni nii moom mooy aji bindaafon bi. yàlla nag dina bu dekkalee ñëpp daal di jël ruu ki nga xamante ni nii moom lañ génneewoon ci yaramu doomu aadama wala yarawu lépp li nga xamante ni nii yàlla moo ko bindoon mu delloowaat ko ci yaramam boobu ndax ñu mën a régler li nga xamante ni nii moom mooy jëfi doomu aadama yi kenn ku nekk ñu daal di koy fay li nga xamante ni nii moom la jëfoon moo xam góor la wala jigéen, président la wala ministre, ku oomal la wala koo xamante ni nii ku ñàkk la. te yàlla moom du tooñ kenn te képp koo xamante ni nii tooñoon na kenn nag dinañ la àtte ci lool nga tooñoon ba nga xamante ni nii sax yenn xayawaan yi nga xamante ni nii dañoo amoon béjjën mbëkk koo xamante ni nii ko amul béjjën la wala nangam yàlla dina monteel keneen ki béjjën ngir rek maandu gi nga xamante ni nii moom la yàlla maandu mu daal di koy fayeeko. si noonu nag ci la yàlla di fayee ñi nga xamante ni nii mooy doomu aadama ak jinne yi nga xamante ni nii dañ doon jëf ju baax daan ko topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di leen di dugal fi nga xamante ni nii moom mooy aljana daal di jël ñi nga xamante ni nii nag dañoo weddi woon yonente bi daal di leen di tàbbal fi nga xamante ni nii mooy sawara donte ni dañoo nekkoon ñoo xamante ni nii ñu woomal lañ woon wala ñoo xam ni sax ay sang lañ woon fii nga xamante ni nii mooy fii daaru dunya ndax yàlla kat du fay lenn lu dul ragal yàlla. aljana nag buñ ko waxee kër la goo xamante ni nii kërug texe la am na ay niveau yoo xamante ni nii ay niveau yu ëppante la te am na it ay xéewal yoo xamante ni nii kenn mënu kaa melal. niveau yi nag mi ngi dépendre rek ci kenn ku nekk ci dayo bi nga xamante ni nii moom ka daan jaamoo yàlla ak daan ko toppee noonu. sawara nag suñ ko waxee kër la goo xamante ni nii këru mbugal la fële ca
bis penc ba nga xamante ni nii fa la nit ñi nekk ginnaaw bañ faatoo ba pare. te moom it comme ni àjjana amee ay niveau rek noonu la amee niveau, moom ay niveau mi ngi dépendre ci ça dépend ci weddi gi nga xamante ni nii weddee woon nga ko yàlla rek. te ci liy tegtale ni dekki gi nga xamante ni nii nit ñi dañ koy dekki ak fay gi nga xamante ni nii dinañ ko fay ak peese jëfi jaam ñi, yàlla mi ngi koy wax ci alxuraan lu bari. ndax yàlla mi ngi wax ci alxuraan naan ñi ngi bind doomu aadama ci suuf, te ginnaaw bu faatoo tamit ñi ngi koy delloowaat ci suuf ci fi nga xamante ni nii moom mooy doon ab xabroom ngir teral gi nga xamante ni nii dañ koy teral doomu aadama. yàlla mi ngi wax ci beneen aaya tamit di wax ak yéefar yi nga xamante ni yaakaar nañ ni duñ dekki ginnaaw biñ faatoo, di leen xamal ni dinañ dekki ginnaaw biñ faatoo, te kenn ku nekk it dinañ peese say jëf. waaw kenn ku nekk ñu fay la li nga xamante ni moom nga liggéey. ñi war a dem sawara ñi nga xamante ni tamit war nañoo texe dal di texe. kon yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp, def ñu way texe ci bisub yawmal xiyaam. salaamaaleykum.